waaw asalaamaaleykum mbokk mi ñu ngi lay delloo ziar. waaw kooku nga xam ne buy gis baax day métti loolu de day am surtout biir bi métti noonu nga wax noonu lool sax boo ko seetee daanaka bu dee jigéen ñi téeméer lañ juróom-ñeent fukk yëpp loolu daa leen dal xëy na dañ ciy gën a wóote nag ñu gën a tar la da ngay gis ñoo xam ne day tar lool te mooy li nga wax noonu su ko defee nag ay sabab lay am yu bari yoo xam ne bokkul gis nga ñi koy teel a gis loolu mën a nekk loolu mën naa tax ñi nga xam ne liñ koy gis daay bari ni muy dikkee daay bari loolu mën na koy def ñi seen régal normal utit noonu mën na koy def bu dee koo xam ne ba tey amagul doom te wala li mu am ci doom bariwul it loolu mën na koy def même tawat yi nga xam ne day laal biir su lu mel ne kyste yi mi ngi am kyste wala fibrome yooyu yu mel noonu wala sax nga xam ne seen utérus col de l'utérus boobu peut-être njurukaay boobu dafa xat bunt bi daa xat yu mel noonu yooyu yëpp day def métit yi ba ci ñi nga xam sax ni ñuy dundee moo dëppoo ak wér-gu-yaram dañu xaw a jeex wala ñu anémie loolu danay métti surtout seen biir yi di métti noonu li nga wax na mën na feeñee biir yu métti noonu mën na nekk sax àgg ci ba ci pooj yi gis nga kiwis yi noonu ñenn ñi foofu laay do yëg métti ñenn ci naq bi ñenn ci estomac bi sax ma mel luy jeqeeku noonu ba àgg sax ñenn ñi di wàccu wala ñuy ñaq wu tar ñenn ñi dañuy dem sax bay miir surtout ñuy kii lu bari ñuy sot lu bari ñenn ñi mën a yóbbee ba seere yu taraw sax wala seen biir yi daw loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne da ciy dale su ko defee nag moom fexe ba xam li sabab bi loolu di am it baax na ci ndax suba saafara bi waaye daal liñ ci mën a joxewaale mooy jinjar su fekkee daal dem na ba nga xam ne tey mu ngi natt fanam yooyu dem ba wóor ko ne ñetti fan yii daal xam na ne su ko weesoo moom dina ko gis li des fi ak baaxam ñëw maanaam ëppal ñetti fan na defar jus jinjar rek di ci naan par kaas su lekkee mu xeli ci kaas naan incha allah bu ko defee rek ba bu koy gisit mu di ko def loolu bu ko defee traitement ay yoon rek yàlla mën na ko defal taw ba loolu mën na dañ su subaa it mu seet lekk yi surtout lekk yu am ferñeenti vitamine yu baax yi mu di ko lekk loolu mën na ko dimbale ba tey lu mel ne xeetu ñebbe yi mu di ko lekk baax na ci trop bu koy jëfandikoo loolu mën na koy dimbale ndax am na ferñeent yu bari yu am yoo xam ne su koy jëfandikoo mën na koy dimbale tey naan ndox lu doy loolu mën na koy dimbale bu baax a baax légume ak fruit it mu di ko lekk baax na trop ba ci lu mel ni carotte dégg nga navet waaw surtout salade bi mu di ko lekk ba ci ananas yi mu di ko lekk yooyu moom baax na ci trop ba ci meew sax wala soow yooyu yëpp yi am calcium noonu mu di ko jëfandikoo loolu it mën na koy dimbale mais jinjar boobu daal baax na ci ba ci doomu naajo doomam yooyu ci biir bu koy dëpp def ko sunguf di ko jël surtout waxtu boobu nga xam ne tey dooy day gis baax noonu mu di ko jël su koy def rek yàlla mën na koy defal tawfeex ba métit yooyu moom incha allah mën na tàggale ko moom te muy moytu nag café yéen mel ne café wala ataay loolu ba tey na koy moytu ndax loolu mën na koy gën a yokk naane gaz yi boisson yi it boobaa na koy moytu surtout yi saf suukar bëgg it loolu na koy moytu su defee loolu daal yàlla mën na koy dimbale ba mën naa tàggoog loolu incha allah